jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di bégee di leen ñaanal jàmm bu baax a baax tey nag dañoo doxantu ba fi nga xamante ne bii moom mooy jam ñaajo seet si armée bu Guewel mais bi ñu ñëwee dañu fekk macha allah xale yi organiser ko benn simb ba nga xamante ne bii lépp dafa jëm ci wàccaayu combat bi loolu mooy wane que armée fi mu teg combat bi kawe na te mi ngi koy waajal bu baax a baax digganteem la ak Tmax le 22 fële ci arène nationale Dieye production moom moo tëgg boobule combat du ñu def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo armée ñu ngi lay nuyu. waaw onze billah bisimilah ina wala yàlla jërëjëf sëñ Touba ginnaaw bu sant yàlla julli ci sant suñu ñaari waajur ñu leen nuyu bu baax a baax jël bi wasaare xam nga ak Leewtoo production ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu waa Diamniadio nag bu baax a baax 1 ba 22 quartier di nuyu waa Déni Biram Ndaw bu baax xam nga waaw di bëgg sama fans club bi ngeen fekk nii ak staff beeg ñëpp waaw noonu la demee ñu ngi leen bëggewaat bu baax. mu mel ni nga pare noonu la fans club bi pare. waaw ñoom sax mën naa ne ñoom gën a bëgg làmb ji quoi bëgg nañ ko bu baax a baax te ñu ngi koy waaj tamit waaw noonu la demee te armée tamit mu ngi préparé bu baax a baax a baax. ñu fekk xale yi di waajal benn manifestation. waaw ñooy waajal simb xam nga démb la woon tey ak suba lépp ci préparation làmb ji waaw parce que stade incha allah rabbi bëgguñu kenn ëppal ñu fa dara waaw lu toll ni catuwaay incha allah duñ ko maye ci bépp côté nag noonu la demee. sa adversaire ñu jël ko. mu ne moom combat bi bu fekkente ne bii tey la moom pare na. non moom instant yi wax la dese kooku genn gu màgget la bu màgget waaw xam nga daxa magul la de. wallaahi kooku sama morom papa la booy bu ndaw la. kooku ma sama tonton bi ma bàyyi kër ga ñoo maase barki borom Touba man 97 laa judd xale bu ndaw laa barki Nabil Moussa lépp lu mu yaakaar ci làmb ji nag maa ko ëppalee waaw parce que dañuy xam nga. bëy li muy lekk di cëppi nag lekk na ko ni faax toog kenn déggu ko waaw non maa ngay dégg muy wax rek mais na xam ne am na làmb te du ma ko may lu toll ni catuwe si làmb ji incha allah. démb dama ko laaj ne ko ban armée nga bëgg mu ñëw le 22 mu ne bëgguma armée ba nga xamante ne bii day pata day pëf armée bu wow koŋ laa bëgg mu ñëw. ah incha allah rabbi lu metti dina ko xaar de te si kàttan suñu borom 1 minute du ma ko def ak moom te wàcceewu ma ko incha allah rabbi. yaa ngi koy dégg. 1 minute. benn minute du ma koy jox temps. barki borom Touba bu taxawee dëggal boppam incha allah 1 minute ma wàcce ko dem du man ak moom suñ taraat laa moo jaar fi rek mu bokk ci adversaire yi mu war a pousse pour dem. ci attention moom ci victoire bu rëy la jógee digganteem ak Baye Mandiaye. waaw loolu xam nga ñuy encouragé Baye Mandiaye si côté boobu di ko félicité si ndam li mu jógee nii tamit waaw di ko wan ne ay kooku Baye Mandiaye ndaama la comprendre nga waaw te njool mu ndaw mi lay dajal. cëmëral gës waa suus day xeex ak yow. barki borom Touba bu xeex ak man ma dóor ko mu daanu fi laa ko waxee te bind leen denc incha allah rabbi bis bu soreetul boo déggee Tmax xeex naa ak armée dóor naa ko mu daanu si kàttan suñu borom. Tmax ngay waxal de. lu leer laa la wax bindal denc nii moo la xeex moo la gën a ñeme. vidéo yi nañ ko capturé du denc ko nii barki borom Touba bu xeex ak man ma dóor ko mu daanu billaahi lu leer laa la wax. non dama xam ne moom li muy wax. man denc naa lu ko ëpp ba pare denc ko fii toog ak moom maa nga dégg muy ndellu di wax rek waaw dafa yaakaar ne benn innocent lay bëral te bandi yi lay bëral nag ci biir géew bi incha allah rabbi war bi sifflé waaw dina xam ni am na combat bu baax a baax maa ko bu doole maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex maa ko bu fit maa ko bu sañ-sañ maa ko bu mbooloo barki borom Touba bu lam arbitre bu sifflé 1 minute ma wàcce ko laa la wax biñ leen ngeen denc. non loolu bu ko waxee day wax lu ko neex parce que man chaque làmb mbooloo bu bëri laa indi te li may jaay ci ay bolok boo ko xaajee ci digg bi Tmax mënu ko jaay moo tax ma la côté boobu ay wax rek la fa dese xam nga gaynde gu màgget moom ay xun rek lay dese mais du dese dara. Ziza grand frère la mais kii xale bu ndaw lay bëreel moo tax man xale laa 97 laa judd barki borom Touba foo bës meew day génn ñi ñëpp samay grand frère lañ xale bu ndaw laa te buñ jàppandee na xam ni xale lay dajal Ziza grand frère la waaw noonu demee na ko jox cëru grand frère mu bàyyi ci biir mais incha allah rabbi buñ bëkkandee na xam ne am na làmb de am na làmb ju baax. waaw parce que boo gisee mbëri nekk ci làmb yëpp dañuy ñaan yàlla di màgg sak làmb waaw te man nag doomu ñaay laa kenn du ma ñaanal rëy gudd fan lañ may ñaanal waaw moo tax chaque làmb état bi may indi ak beneen état bi may indiwaat du doon benn chaque jour damay ñaan yàlla di évoluer waaw moom nag yax bi moo ndaw mënul màgg na gëm yàlla
waaw na gëm yàlla yax bi moo ndaw yax bi moo ndaw na gëm yàlla mënul màgg. côté boobu du ma ci wax mais su ma ko daanee ba pare laay soog a limal waa Grand Yoff incha allah rabbi parce que dugg naa fa am lu ma fa def. léegi moom ñëw na damay ñaan na ko Zarko indi mobile jógee États-Unis ñëw indiwaale ko Ndandi Fall ak Fourière ñoom ñëpp ku nekk indaale ngeen ma daan leen ñoom ñëpp bañ jeex Grand Yoff amul mbër bu ma mën a daan Armée bu Ngéwél amul Grand Yoff barki Nabil Moustapha Grand Yoff amul mbër bu mën a daan Armée bu Ngéwél man xale laa barki borom Touba li nekk si man ci bëri ak ci xeex waneguma ci làmb ji te incha allah rabbi làmb ji yëpp xam nañu Armée bërikat la mais làmb ji naa ci wane xeex ñu xam ne Armée xeex bu set la yor bokkuma sax ñoom xeex parce que fi ma jàngee xeex ak ñoom fi ñu jàngee xeex du benn xeex laa njëkk a def may def bëre buñ duggee ci géew bi incha allah dina xam ni bandi dëgg la dajal incha allah rabbi am na làmb de na waaj lu mu mën a waaj doyul barki borom Touba am na combat bu fekkee gëm nañ ko lool na gëm lool ba jour làmb ja rek su ma taxawee benn seconde laay taxaw arbitre bu sifflé arbitre bu sax bu yeexee ma dugal ko coup moo paree jégalu waa CNG barki borom Touba man li may ñaan arbitre bi na taxaw lu ma 3 mètres côté bële après mu dóor sifflé bi rek ñun nañ ko dégg rek parce que bu yeexee 3 mi benn seconde bu ko yeexee rek coup bi xam naa ci moom la jëm après mu jégalu waa CNG. kon Armée daa nar a andi xeex. xeex bu saf. billaahi bu dawul daanu maa la ko wax fii bindal nga denc bu xeexee laa wax bu arbitre sifflé bu dawul daanu lu leer laa wax bindal nga denc nii. mais Armée fan la teg combat bi fi mu toll nii. samay entraînement laa ko teg parce que man xale la chaque jour 3 séances laay entraîné man ak ñoom duñu sax benn parce que man ñaari dëkk ñoo am boot muy Déni Biram Ndaw ak jam ñaaja moo tax làmb ji sama bakken laa si teg muy combat bi ak combat yi si kanam yëpp adversaire yu may dajal dina am problème waaw am nañ problème de doomu géwél bi la ñuy dajal. waaw dinaa ci ñëw non sa sëriñ bi waaw sa sëriñ bu gàtt bi sëñ Mor lay wax. yaa ko tudd de waaw sëñ Mor ma ngay nuyuwaale au passage borom Malika waaw di ko félicité ci ndam lu rëy li mu jógee bi passé sëñ Mor lay waxal de te sëñ Mor mooy borom kurus gi comme que sëñ Mor la déclaré guerre nag sëñ Mor mu ngi koy dégg incha allah rabbi ne ko ñëpp dinañ ñëw moom na xaar lépp si Armée bu Ngéwél. waaw côté boobu moom li ma ciy wax bëriwul quoi bu fekkee ci tuxu entraînement yi la koy wax waaw côté boobu moom maa ngi tux bu baax a baax parce que maa ngi entraîné mais bu dee beneen tux lay wax moom man xaw ma boobu noonu man du ma naan attaaye du ma naan café jur góotu sax du ma ko def barki yonantu bi man lu neex man laa bëggul si àdduna man chaque jour nay metti rek ba ci kanam ba roi des arènes bi. mais jur góotu nag am dara la. barki borom Touba du ma naan café du ma naan attaaye du ma jur góotu. nga ne doo naan café. non Armée du tux du def dara chaque jour bu duggee ci géew bi nag. waaw Zos moom après gars yi jàpp nañ ko muy naan café quoi mais Armée du naan café du naan attaaye du jur góotu. am na mbër mi fi waxoon du ma naan café ñu fekk ko muy naan café. non man moom du ma naan café du ma naan attaaye bu dee wàllu tuux bi lay wax nag. ki koy informé mu ngi koy nax quoi. waaw parce que bu xoolee sama tuñu sell yi macha allah war na xam ni kii du tux waa géwél yu tux da nga koy compter de boo nee benn dooni ñaar waaw ñun xam nga ndawal lañ xam ak meew waaw noonu la demee ay doomu géwél lañ. non ay géwél ñoo ko yar parce que loolu wane ko ci ay feccam quoi parce que ñun ñuy géwél am na ñoo xam ne dañ ñuy rax sax mais bu ñu ñëwee presque ñoo ñu daax fecc mais moom mi ni yaroon na ci biir géwél yi bu ñëwee stade du ko wane moom déggul galañ dara xamu ko bu dee côté tous moom man ak moom bu ñu dajee rek dina xam ni doomu géwél bi la ko seexal de arène bi ba mu daj laa doo fi gis ku dàq ambiance ak Armée ambiance bu ko xëccoo kenn te jour lamb ja incha allah dina ko xam. yéen ambiance sa yëf la. ambiance sama yëf la Armée bu Ngéwél doomu géwél bi njool mu ndaw mi noonu la demee loolu noonu mooy loolu Armée benn barak waaw Armée moom sama tooma la quoi waaw te daf may conseillé ci yu bëri di ma jàppale ci làmb bu baax a baax a baax waaw làmb ji moom mook général Malika xam nga ak bulldozer ñoom tax nañ ci rëpp quoi
parce que ñoom samay waay lañ dañ may jàppale ci lu bëree bëri waaw ak Coens bu Bargny ak rakam bi Sapor xam nga yeneen champion yëpp day indi champion yëpp Bargny xam nga si tefes gi ñoom ñëpp di ma jàppale contact waaw côté boobu tamit maa ngi ci remercier bu baax non parce que man boo xoolee lamb bu soree damay nekk samay entraînement xam nga nekk ci entraînement yi ba lamb ji des ay quelques mois ma dem laaxatu ci Coens foofu laay contacté parce que man li ma soxla foofu laa ko mun amee quoi waaw noonu la demee Coens moom sama carrière mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax yee noonu la demee. Arène nationale le 22 incha allah nañ xaar armée bu dal armée bu yëngal lamb ji mais incha allah bu ñu duggee ci géew bi seen caméra yi boo leen ko yéexee taal jël bi doo leen ko am parce que. armée confiance bi ci moom jaaxal na ma dem mag. non kooku man xam nga rek Tmax du ma moroomam barki borom Touba Tmax du ma moroomam suñ qualité yi sax bokkul arbitre laa la bu sifflee taaj seen caméra yi boo leen ko yéexee taal jël bi doo leen ko gis. maa ko bu doole daax ko bëre lu leer laa wax na ko dugal ci boppam bii ku koy informé moo koy nax mu ngi dajee xale bu soxla xale bu compétir xale bu am doole macha allah teel a entraînement tëdd nelaw teel a yeew laay def am nga combat de bi yow nga préparé bu baax a baax xam ne am nga combat. Tmax mi ngi nii nga jàkkaar lool loo koy yóbbante. nga wàññi wax ji da nga xam ne bu dee wax daxoo ñu wax. day wax di jëf nag. ay doomu kii bëriwul lu muy jëf de bëriwul lu muy jëf Tmax maanaam combat déclenchement am yëpp combat déclenchement yëpp da koo perte combat déclenchement yëpp da koo perte parce que gars yi dañ ne Dakar du safaat Tmax dafa safoon depuis ay 2013. mais man Tmax mi nga bëgg a def mag laa nanguwul quoi. non armée boo xoolee 2018 la laa dugg ci làmb Kéwal Aliou Mané ci laa dugg ci sama premier combat mais Tmax depuis man 2013 maa ngi koy gis muy bëree dafa tardé ci làmb ma ñëw fekk ko ci dama koy puus nii parce que roi des arènes laa jëm incha allah rabi erreur waratuma te incha allah rabi ñu nekk sama kanam ba leen tracé jàll. na entraîné bàyyi wax ji te instant nii bu mu dawal moto na bàyyi moto bu ñànkar boobu mu koy génne bu dawal moto bay blessé di yàq sama combat bi li ma ci fere dafa bëri. yoraa préparé nga toog sa gaale dallu xam ne loo amul woon mënoo ko cee am nga tëdd nelaw dalal sa xel nga bàyyi moto yi xam nga bàyyi salle bi tamit instant nii boo demee salle da ngay blessé yàq sama làmb lépp lu yàq làmb ji bu ko def tëddal nelaw dalal sa xel jour làmb ja nga teel a ñëw stade ma jàppale daan la diel bu gaaw parce que du ma sa moroom da nga réglé bàyyi wax ji doomu géwél bi ngay bëreel de voilà. ah damay tux bi mooy sa ñaata combat yow. man bi mooy sama 10e combat xam nga 9 waaw parce que Jankalaar Boy Séeréer Pot Pot bu Fass Benno Hercule Fourière bu Grand Yoff Bébé Ama Malick Niang Junior bu Tëngéej waaw ñooñu laa daan Iba mécanicien ñaabu ndaw ak kan des na kenn de 3 défaites 7 victoires la xam 8 victoires moom laa am quoi waaw noonu la demee. mais combat bi lan mooy particulier yi lan moo ci particulier par rapport ak yeneen combat yi lan moo ko wutale ak yeneen combat yi. waaw combat bi moom li ko wutale ak yeneen combat yi tuuti la rek parce que xam nga rek man ak ñaabu ndaw ñoo ciy bëre ñaabu ndaw day bëre Armée da ciy bëre. ñaabu ndaw bëre nga ak moom mu daan la te mooy bëre grand combat. waaw noonu la demee ñaabu ndaw da ciy bëre Armée bu Guewel da ciy bëre te loolu lépp amateur dañ koy xaar xool Armée lan lay indi ak ñaabu ndaw da lay indi loolu rek mooy neex ci combat bi mais bu dee man ak Tmax moom barki borom Touba jaral maa dem ci benn sëriñ dafa yàq sama 100 francs billaahi Tmax yaa ngi nax Tmax jaraloo ma dem ci benn sëriñ dafa yàq 100 francs benn sarax bu fikki dërëm sax doo ma ko génnaloo buñ dajee yow si tefesu Grand Yoff bi benn faxastalu sax doo ko am ci man maa la ëpp doole maa la dàq bëri maa la fit te lamb ji incha allah di nga xam ne lépp dëgg la. ñi may woo daa bëri de maa ngi sant promoteur nag bu baax Dieye production ak sama grand Abdoulaye Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ak sama ménageur Mame Niaw Ciss Mame Niaw maa ngi koy sant bu baax parce que ménageur bu lay signal ba pare di la jëndal bolok ci moom rek laa ko gisee de Mame Niaw Ciss maa ngi koy sant bu baax di nga bëggee Abdoulaye Ndiaye nag sant naa la gërëm naa la gis naa sama carrière ni ñu ciy jàppee presque moom sama 2 combats rek la tëggul mais laxat sama combat yëpp moo ko tëgg man ak moom 100000 lañ commencé ba ay millions billaay 100000 lañ commencé mooy fay ba ay millions te maa ngi ñaan mu dem ba nekk ay 100 millions waaw di ko wax ni incha allah nañ xaar mobilisation bu doy waar parce que Armée la tëgg quoi waaw maa ngi woon nag waa Diamniadio 1 ba 22 xam nga sama staff bi ak sama fans club bi su ma limee damay juum maa ngi woon ñëpp di leen woo ci làmb ji
xam nga di woo Adama Mohamed Mbaye suñ président écrit di adjoint maire Diamniadio Adama Mbaye maa ngi lay ñaan nga jënd ma bloc parce que bloc yi ticket 3000 lay jar nga jëndal benn bloc bi rek muy 300000 waaw noonu la demee 300000 ngay def rek jënd benn bloc Ndeye Ndiaye borom dënd yeeg sabar yi mu jënd benn bloc muy ñaari bloc foofu toja waaw tamit monsieur le maire ñu ngi koy woo ci combat bu baax monsieur le maire Moulaye Gueye ak suñu maman Fandia Agnès ak Babacar Gueye sama waa ji maa lay woo bu baax a baax ci làmb ji xam nga ak Pape Gueye Zor ak Vieux Ndiaye waa kër monsieur le maire yëpp maa leen woo ci làmb ji suñu père Aziz Mbeng nag gis nañ ni mu ñuy jàppalee Aziz Mbeng ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax xam nga di woo tamit Serif Laay di woo Vieux Sawa di woo suñu grand Vieux Ndiaye Maysa Ndiaye sama grand la frère la dafa may jàppale bu baax ravitaillement la may tegal ci boutique bi mun ma demal nga jëli heure bu ma jëli jee di togg ba mu jeex mun ma demal nga jëliwaat Vieux Ndiaye maa lay sant bu baax di la gërëm xam nga di gërëm soxnam tamit Amina quoi di woo waa Déni Biram Ndaw nag waa lamb gi waa laso bi waa ñokket waa gëmsëm waa rëbës waa jameek ASC Lagret bi asalem ndooyeen waa kaw ga du ma leen fàtte sama grand Ibra Kebe bu Déni Biram Ndaw moom laa tuddee combat bi quoi waaw bëgg naa làmb ji nga jàpp si bu baax a baax a baax parce que yow sama ndijaay nga man yow deret la Ibra Kebe maa lay woo ci làmb ji bu baax ak sama grand Nokia Den ak Bogal ñoom Papa Ndiaye ñoom Maar Gora Seck xam nga ak suñ grand Gan ñoom dañuy sonn ci man bu baax waa jameek bi su ma limee damay juum maa leen sant bu baax a baax gis naa ñi ñuy taxawee waa jameek armée seen armée la quoi waajal leen làmb ji bu baax waa Déni Biram Ndaw yëpp sama père Ndonga Saari nag sama tonton Ndonga Saari gis naa ni muy jàppe samay làmb maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi Ndonga Saari mu jëloo benn bloc sama père Omar Gueye Junior tamit ñu ngi koy woo monsieur le maire Ndiagne Diop nag bëgg nañ nga jàpp ci làmb bu baax a baax a baax ak suñ grand Pape Sow bu kër Ndiaylo xam nga instant yi libéré nañ ko ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax waaw di la wax ni combat bi tamit jege si nañ nga jënd ci bloc yi bu baax di bëgg sama waa staff nag sama waa fans club ñooy nii xam nga su ma limee rek damay jum maa ngi sant ñëpp xam nga di gërëm ñëpp waa Diamniadio nag newetaan yi armée farul fenn waaw dëgg la armée jokkoo la dëkk quoi mais armée farul jokkoo du jàppoo xam nga du Magadaan du Daaru Salaam du Ponti du Manko du Dugaar yëpp armée farul fenn équipe bu newetaan yi Diamniadio yëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm que le maire gagne man Diamniadio yëpp laay boot waaw suñu ASC bi nag déen lagret ba waaw xam nga ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax gis nañ seen taxawaay di leen ñaanal yàlla li ñu ut ñu am ko mais waa red nag red la quoi rassemblement mooy signifié kii R bi ñaari heures yi mooy élève et étudiant D bi mooy de Diamniadio waaw maa leen di sant bu baax a baax waa red di sant président bi muy Thione Ngom gis naa ni ñu may jàppalee bu baax a baax a baax waaw rassemblement des élèves et étudiants de Diamniadio muy waa red maa leen di sant bu baax a baax gis naa ni ñu may jàppalee ak ni ñuy sonne samay combat mooy jigéenu red yi ñëpp jigéen ñi ak góor ñi Thione Ngom xam nga ak Ndiaga Fall Amsa ñoom ñëpp maa leen sant ak yeneen gars yi ci nekk yëpp su ma limee rek damay juum mais jigéen ñi nag jigéenu red yi ñoom laa tuddee combat bi ñoom làmb ji quoi nañ waaj bu baax a baax di leen sant nag bu baax a baax xam nga Idi Matu ak Mbaye Babacar waaw sant naa leen bu baax a baax gis nañ déplacement bi ak dérangement bi quoi waaw ak suñu atelier grand bi ngeen ñu fekk suñu grand xam nga maam góor ak mbele quoi waaw atelier bàyyi nii ñooy defar buntu yu baax yeeg fer yu baax yi quoi waaw noonu la demee ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. ay ca mbër mi ngi noonu ay ca sama gars yi mi ngi noonu kooku mooy armée bu Guewel rendez-vous incha allah le 22 fële ci arène nationale digganteem ak ki nga xamante ne bii moom mooy Tmax di combat bu neex di combat espoir di combat ba nga xamante ne bii ñaari ndaanaan ñoo ci war a daje waaye bala may tàggatoo Idi faaw ma jaajëfal Galaye Thiam borom Feeraay TV sama xarit boobee nga xamante ne bii taaliba Serigne Atex Mbacke la bëgg Serigne Atex Mbacke jeex tàkk ci Serigne Atex Mbacke léppam di Serigne Atex Mbacke Galaye Thiam mi nga xamante ne bii moo fekk Feeraay kenn xamu ko mu ubbi benn site internet tudde ko Feeraay TV ba tax àdduna yëpp xam Feeraay Galaye jàmm ci yow sama gars yi dig daje incha allah beneen yoon ak beneen champion ci wàllu làmb jaa ngeen jëf merci beaucoup.